le 11 février si atum 2017 mais 10 jours après loolu moom Kylian Mbappé si la marqué premier butam en Ligue des Champions contre club bu anglais bii di Manchester City. occasion boobu moom Kylian Mbappé mu nekk deuxième jeune buteur français si compétition boobu di Ligue des Champions topp si ginnaaw Karim Benzema. Bonjour tout le monde di leen fàttali ne yéen a ngi seen canal YouTube la chaîne qui vous raconte des histoires. bi nag mooy partie 1 sur la biographie du Kylian Mbappé bu fekkee ne seetaanagoo première partie bi ñu ngi lay bàyyi lien bi ci suuf description bi maa ngi lay suggérer nga seetaan ko pour que nga gën a mën a comprendre li ñu wax fii. aussi bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi ndax loolu rek nga ñu mën a soutenir. mais le 5 mars si atum 2017. moom Kylian Mbappé si la atteindre les barres de 18 ci Ligue 1 yu France. ginnaaw 2 semaines plus tard moom Kylian Mbappé si la marqué waat 2 buts en Ligue des Champions. tombé plus précisément si atum 2017 et le 17 mai si atum 2017 moom Mbappé ak équipe am bii di l'AS Monaco si la ñu remporté Ligue 1 bu France ci kanamu Paris Saint-Germain. et aussi mu marqué woon 15 buts. nekkoon 5e place ci meilleur buteur bu Ligue 1 bu France avec un temps de jeu limité ci saison boobu yëpp mi ngi joué woon lu toll ci 1500 minutes ci record boobu nag ci la club yi mag yi tàmbalee intéressé wu ci Kylian Mbappé. club yooyu nag bokkoon na ci Paris Saint-Germain, Real Madrid ak club bu anglais bii di Manchester City. et finalement moom Kylian Mbappé dafa mujjee choisir club bu français bii di Paris Saint-Germain. tombé plus précisément le 31 août ci atum 2017 ci montant bi toll ci 180 millions d'euros. ci bu fekkee ne Paris Saint-Germain mi ngi des di maintenir place am ci Ligue 1 bu France. moom Kylian Mbappé moo nekk deuxième joueur bi gën a cher ci histoire football club boobu di Paris Saint-Germain ginnaaw brésilien bi di Neymar Junior. moom Kylian Mbappé moo ngi njëkk a jouer en tant que joueur bu Paris Saint-Germain le 8 septembre ci atum 2017 contre club bii di FC Metz. même match boobu mën naa ne moom Kylian Mbappé ci la marqué premier butam pour club boobu di Paris Saint-Germain. aussi 4 jours après ci la participé premier match am Ligue des Champions porté mooy club boobu di Paris Saint-Germain contre équipe bii di Celtic. ci occasion boobu ci la marqué 2 buts pour équipe boobu di Paris Saint-Germain. bu muy am 18 ans 9 mois ci la nekk plus jeune buteur du PSG à Coupe d'Europe. plus précisément le 27 septembre ci atum 2017 moom Kylian Mbappé ci la réalisé benn performance bu exceptionnelle ci seen match bu doxoon seen diggante ak Bayern Munich ci compétition bii di Ligue des Champions. après match boobu moom Kylian Mbappé ay personnalité footballistique yu bari doon nañu def ay commentaires ci talent bi nga xam ne moom la amee. et le 23 décembre ci atum 2017 moom Kylian Mbappé ci la am médaille Golden Boy maanaam trophée récompense joueur bi gën a xarañ ci moins de 21 ans. mais le 7 décembre ci atum 2017 moom Kylian Mbappé ci lañ ko classé 7e ci Ballon d'Or mondial nekk le plus jeune joueur bu njëkk a def loolu ci histoire football. aussi mu nekk meilleur buteur français ci saison 2017 avec 33 buts devant Alexandre. mais bien sûr le 4 décembre ci atum 2018 moom Kylian Mbappé moo occupé woon 4e place bi ci Ballon d'Or mondial ci saison 2018-2019. même année boobu ci la am récompense meilleur joueur mondial ci moins de 20 ans. juillet ci atum 2018 moom Kylian Mbappé ak ay coéquipiers ci leen remporté Coupe du monde des nations. mais moom Kylian Mbappé ba muy am lu toll ci 19 ans 2 ans 7 jours ci la battre record nekk ñetteelu joueur bi gën a xarañ ci histoire football bu France ginnaaw le champion des champions bii di Pelé. li gën a extraordinaire mooy que moom Pelé dafa tweeté ne bu Kylian Mbappé continuer di atteindre record yi nga xam ne moom Pelé def na ko day dem solaat ay dàllam dem ñàkkonte ak gaay yi. li Kylian Mbappé tontu mooy que le roi restera toujours le roi maanaam buur day des di nekk buur toujours. 11 octobre ci atum 2018 moom Kylian Mbappé ci la marqué 2 buts ci équipe nationale bii di France. après 2 buts yooyu nag moom Kylian Mbappé ci la atteindre les barres plus de 10 buts ci équipe nationale boobu di France. nekk joueur bi njëkk a battre record boobu ci histoire équipe nationale bu France
plus précisément si moins de 20 ans yi et moom Kylian Mbappé mu ngi féete record 100e bitam maanaam téeméeri bitam ci carrière professionnelle le 11 juin ci atum 2020 et précisément ci seen match bu doon seen diggante ak Andorra 7 bi pour Monaco 60 bi pour PSG et 13 bi pour équipe nationale bu France. moom Kylian Mbappé yàgg na di def différence ci équipe nationale bu France bokk na ci fait remarquable yi mu defoon moom Kylian Mbappé mu marqué but bi jox ndam équipe nationale bu France contre Suède ci Ligue des Nations saison 2020-2021. aussi ci finalu coupe du monde 2022 moom Kylian Mbappé mu battraat beneen record bu exceptionnel ci histoire coupe du monde. ci final boobu moom Kylian Mbappé marqué woon na lu toll ci 3 buts mu nekk deuxième joueur bu battre record boobu ci histoire coupe du monde. ginnaaw 8 buts yi nga xam ne moom Kylian Mbappé marqué woon na ko ci compétition boobu mais mu nekk meilleur buteur ci compétition boobu du coupe du monde devant le lion de la foot de Lionel Messi avec 7 buts ci compétition boobu. et finalement équipe bu France dafa mujjee perte ci kanam Argentine. ñaari participation yi nga xam ne moom Kylian Mbappé participé na ko ci coupe du monde des nations te woon na fa lu toll ci 12 buts. loolu permettre woon na ko mu nekk 6e meilleur buteur français ci compétition boobu de coupe du monde des nations mu égalité ak ancien joueur Pelé. tëjee mooy que ci 72 sélections yi nga xam ne Kylian Mbappé amal na ko foofu ci équipe nationale bu France marqué woon na fa lu toll ci 41 buts mu nekk benn record bu magnifique record bu historique. kon gars yi foofu la ñu yemale vidéo bi bu fekkee ne abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné et like vidéo bi ndax loolu rek moo ñu mën a soutenir